Salam guys, maa ngi leen nuyu di leen ziar maam moo la from Baay Mora studio ci tuto tay bi dañ leen bëggoon wan naka ngay defaree cover mixtape wala album wala EP. Cover boo ko déggee mooy genre poster yi nga xam ne bu artiste di génne album wala mixtape moom lay def ci pochette bi maanaam pochette du album daal. léegi tey loolu lañ leen bëggoon wan naka lañ koy defaree ci Photoshop kon léegi après intro bi ñu jublu ci liggéey bi. Créer benn nouveau document am nañ def A4 comme d'habitude on tuddee ko Tuto cover art. Ok, pour le moment damay importer sama image yi ma bëgg a utiliser ma importer yi et ça après. Ok, mën naa ko teg nii ndax xeer bi laa ci soxla quoi, comme xeer bi nii mën naa ko teg nii pour le moment. Ya, importer ko ok. Puis après mën ngaa mujjee utiliser mën naa ko ak ci kaw. Donc première image su ma ko tegee tegaat bii pour ciel la quoi, mais mën naa utiliser ciel bi ba pare utiliser masque ak outil dégradé bi ma remplir ko ak noir pour mën a effacer fi un peu ay bii laa war a utiliser. Ok, ñu gën ko xaw a ngandal un peu. Ok, base mode bi ci amuser wàññi ko tuuti ma def ko nii un peu. Léegi bi yaakaar naa du ma ko utiliser, mën naa kaa dindi. Léegi xeer bi laa bëgg a détourer ñu mën ko utiliser xeer bi. Boo ko détourer nii utiliser masque yi. Ok, léegi xaaral ma importer image bi. Sélectionner ko daggaat côté bi. Sélectionner ko.
ok il faut xaar ma contracté ko tuuti pour sélection bi gën a intéressant parce que fii dafa doon am ay yenn cat yu doon feeñ léegi loolu laa bëgg ñu feeñ quoi moo tax ma sélectionné ko noonu mën naa ko gën a wàcce naa ko defar ne un peu sax ñu xaw a def nii image ma indi ko nii ñu tamit ma def ko pareil maa ko def nii defar na ko un peu waaw xaw yéegal mu def nii léegi fii def ko nii léegi xam nga importer image modèle bi te modèle bi ñu utiliser Pochette pour ñi ko xamul benn artiste rappeur la bu dëkk Tëngéej maa ngi koy bëggee de passage ok léegi xaar ñu détourer ko kon de manière rapide donc je pense que am nañ suñu modèle et moom ngay jël rek indi pour l'instant nañ ko convertir en objet dynamique pour mën a wàññi taille bi après ñëw teg ko ni xaama ma convertir en objet dynamique léegi retaillé waat fii nii parce que affaire yi li ciy feeñ dafa bëri mën naa def nii sélectionner xeer bi kese quoi ok léegi ma convertir ko en objet dynamique xeer bi dama koy wàcce waat tuuti pour jéem ko placer de telle sorte que dina adéquat ak lii bi pour modèle bi mën a toog normalement quoi ci xeer bi léegi xaaral ma xool ok léegi man fil bi ay attends dafa mel ni erreur la ci man de waa di bokk si léegi pour le moment damay créer scène bi bu pare après soogo def retoucher nag par exemple lii image bi affaire bi dama koy dindi ay xay ma def ko dureté bi mu nekk à 100 comme ça su ma koy découper fii découpe bi mën a normal ok léegi attends léegi côté bële na la dama ko bëgg a dugal genre ciel bi mais pour ce faire il va falloir ma def fa benn genre moo gën a lëndëmal background bi mooy ci ginnaaw léegi xaaral ma xool foog ma renommer sama projet bi ok comme ça après du ma perdre quoi def left bi ma def right waaw rob bi ok léegi xaaral fii ma gën ko daagal mu gën a lëndëm un peu ok soo ko gënee lëndëm léegi ma dugal sama genre ciel bu may teg na ci côté bële laa ko bëgg a teg quoi ok contour yi ma koy effacer ma xaw a léegi par la même occasion ma utiliser waale ciel bi ok yaakaar naa ni dina baax
léegi même ciel bi dama koy utiliser waat pour deux yi nga xam ne day appliqué wu ci ñaari lii bi automatiquement mais dafa mel ni yuma ko ok léegi sama contour yi moo xaw a des contour bii dindi woon naa ko léegi bii contour bi dama utiliser outil déplacement bi def nii def ko nii léegi supprimer ko waaw nga xam ne day dégg léegi foog ma lëndëmal ko aussi mën naa utiliser teint et saturation pour mu xaw a gën a lëndëm ma désaturer ko utiliser la même chose pour bii nii pour bi ci kaw aussi nga xam ne dina lëndëm léegi fii dafa am genre xeer yi image bi nag c'est pas très dafa xaw a pixelisé wu léegi xaama xool ci image yi baneen bi ma mën a utiliser boo xam ne dina répondre un peu ak li ma bëgg a def foofu am importé ko fii nii ci sélection rapide bi laa ko bëgg sélection ok convertir ko en objet dynamique ñëw ci partie bi bii lay remplacer quoi waaw bii nii parce que image dafa pixelisé wu lii nag mooy njariñu parfois nga may image yoo xam ne day net bu netul rek après ngay am problème waaw mën naa utiliser bii léegi ma dindi bi mën naa kaa utiliser déformer ko léegi comme sànq ni ma defoon mën naa ci appliquer ok mën naa gën a lëndëmal sax léegi bii moom je pense waaye ma xool waaye bàyyi ci biir ma dindi bi léegi comme ni am naa li léegi dama bëgg ñaar yëpp mu gën a lëndëm mën naa utiliser courbe bi ñoom ñaar ñu voilà léegi léegi daf may xaw a disturb quoi couleur yi différent léegi pour continuer léegi côté bii nii ci background bi laa bëgg a jouer waat un peu mën naa utiliser genre plume yi mu mel ni dafay genre laaf yi quoi laa bëgg a wax xaaral ma xool ok xam ne côté bi lay nekk léegi pierre bi xaar ma wàññi côté bi nii léegi lii ma tekk nii sama pierre bi moo affiché wu moo feesul côté bële donc ce que ma faire mooy damay daggaat ni dagg ko tekk nii ci kaw donc foofu mën a mat mën naa remplir basé ko côté bi wàññi ko tuuti pour mu xaw a gën a lëndëm
def ko lumière tamit pour mu xaw a gën a lëndëm quoi lëndëmaay bi gën a marquant attends léegi image bi nag lañuy war a retoucher donc pierre bi war naa ko gën a lëndëmal mën naa utiliser lii bi masqué ko comme nii rek ngay def utiliser V bi wala ñu utiliser pinceau bi directement wàññi opacité bi ba mu nekk 0 ci opacité bi aussi ma wàññi comme ça genre rose ba leen na la ñuy gis ci ginnaaw na la ay mën naa dem na la ma jël ko genre rouge bi rose ça tire plus vers rouge rose voilà côté bi léegi mën naa ko appliquer tuuti basé ko ci incrustation léegi fii nga ay ok yaakaar naa ni dina baax léegi lii laay appliqué ci xeer bi quoi juste ci xeer mais dafa mel ni couleur bi dafa xaw a des naa utiliser xool couleur yoo xam ne dina waaw comme ni léegi même chose moom laay defaat ci personnage bi mën naa kaa utiliser aj ko ci kaw après appliquer ko ci personnage ci modèle bi attends au lieu may def nii xaaral ma dem ma xool su ma xoolee sama modèle voilà parce que ci contour yi rek laa bëgg mu am ko quoi contour yére bi donc comme nii parce que jaune bi laa bëgg mu apparaître ci image kon mën naa dem nii dem filtre caméra comme su ma demee filtre caméra bi damay jéem a dindi jaune bi ci nekk xaaral ma yokk image bi tuuti comme ça ñu mën a xool comme jaune bii nii di apparaître mën naa dem ba ci couleur yi ça ok ci jaune bi waaw ma wàññi ko tuuti luminance aussi ma def ko nii pour mu xaw a leer un peu léegi teinte bi moom pour changer couleur jaune bi léegi yaakaar naa ni am na wàññi na ko quoi léegi kon mu ñëwaat fii ma remplir ko ak noir ok kon fii contour yi lañuy lii rek comme baste yi ak catu yére bi loxo yi fii par exemple catu yi voilà tuuti rek mën naa wàññi opacité bi laal yenn catu quoi catu yi ñu tamit nga laal yenn catu ok léegi après ma dem ci wing yi naa ko ak ci ginnaaw modèle bi nii
comme tamit fond de couleur am mën naa ko wàññi tuuti naa utiliser outil famille xaw ko léewal tuuti nii ok léegi comme moom nii mën naa ani rush bi sax waaw foog ma def ko mu nekk ci ginnaaw rush bi léegi fi damay intervertir image bi mu mel ni dafa daanu ci ginnaaw ni ci ginnaaw rush bi léegi fi cat yi foog ma xaw ko liise tuuti opacité bi mën naa ko def 100 ok waaw côté bi yaakaar naa ça va utiliser même couleur humide baax et puis boo ko fermer après di brush nga utiliser cati rek léegi rush bi fii dafa mel ni fii li ma ci teg waaw couleur bi dafa bëri mën naa ko wàññi un peu mu bañ a fes trop léegi personnage bi aussi ma boole ko ci lii bi léegi foog nga ñëw fii cliquer fii nii cliquer ci lii bu ndaw bi après ñu xaar mu delluwaat leen meloon léegi boo cliquer fii ngay double clic après bës alt téye ko après double clic ci automatique boo cliquer léegi nga ñëw ci accentuation contraste nga ñëw xool contraste boo xam ne mooy gën a ànd ak lii bi ñëw ci nga xool couleur boo xam ne dina ànd ak ton moyen léegi ton clair yi nga xool ci image bi fu mu gën a leere quoi ok nga xam ne image bi day xaw a jàpp rose comme environnement bi dafa rose yi mën naa kaa def ni enregistré couleur yi léegi la même chose aussi ma def ko pour wings yi aussi mën naa defaat la même chose dem courbe léegi fii tamit xaama defaat ko ni nga def ko nii léegi bu ma double cliquer fii damay bës alt téye ko double clic ci automatique bu ma ko defee ñëwaat fi automatique li ma defoon fële day appliqué wu fii ma def ok donc fii noonu lay demee je pense que fii ça va léegi personnage bi ombre bi laa créé wu mën naa def nii def ombre créé fii nii ombre mooy côté bii nii naa utiliser nii naa ko yokk tuuti côté bii ombre léegi su ma paree comme nii te mën naa utiliser fii ma remplir côté bi lu xaw a lii ma remplir côté bi aussi
ko fii tamit ak ni utiliser masque de fusion bi léegi nga mettre en valeur personnage bi léegi ci ginnaaw fii mooy fii ombre lii bi di jóge fii doo fa bëgg a def ay quelques mën naa ko gën a wàññi mu xaw a dem tuuti mooy côté bii nii doo fay bëgg a def créer fi benn genre comme image yi nii ay attends ma xool ok nga xam ne day jóge noonu ok donc fii ma wàññi ko tuuti léegi ma pour jox lii bi tuuti volume ma utiliser lii nii corbeau bi xam ndax corbeau la tudd je sais pas ma importé ko ma accati xaw na la wàññi tuuti opacité mën naa utiliser waat même courbe bi tegaat ko ci kaw corbeau bi léegi par la même occasion aussi ma gën kaa lëndëm mu lëndëm léegi moom foog mu flouter ko tuuti vu que day mel ni kuy li romb ci objectif bi warul net trop quoi ok xaw a net ni tuuti la mën naa utiliser même beneen courbe aussi appliquer ko ci moom def ko ni léegi leen demal ko nag leen def ok léegi corbeau bi dama koy wàccee ba ci fii roche yi nekk ok waaw ma dugal ko fii voilà nga xam ne day bokk ci environnement bi quoi ci scène bi ok léegi kon xaama importer plume bi mu koy fulutel mu fulu léegi moo lëndam yoon ko mu xaw a lëndam ok am ni léegi ma changé utiliser fin et saturation ok léegi comme nii nag bu ñu neexee léegi ñu dupliquer lépp boo ko dupliquer def sa retouche yi filtre caméra laa koy defee fii comme li ma leen waxoon am na ay réglage de base yoo xam ne mën nga ko utiliser ba retoucher donc may xool yu la yoo xam ne lii nañ la rek genre neex nañ la nga utiliser ko par exemple comme bii naa utiliser bii te def retour dem ci réglage de base bi yokk contraste bi fond foncé bi ma tijji ko tuuti en blanc yi
fekk naa bëgg mu gën a lii naa utiliser ama wàññiwaat contraste soo clairé ñu tijji ko yokk clarté bi ak correction de la voile correction de la voile moom da koy gën a accentuer donc danga koy wàññi tuuti rek courbe yi aussi mën naa ko def ay genre escurve rek yu simple tamit noonu danaa bëgg mu jàpp mu xaw a rose quoi donc mën naa def ni am tuuti bleu donc comme su ma paree comme nii mën naa utiliser aussi expose set bi pour dolli ci beneen style retouche après xool fii tamit yeneen modèle yoo xam ne comme genre cover art la moom mën naa ñëw xool par exemple loo xam ne dina ma doy bañ see def ay lumière moo utiliser directement pas cadre yi mais ay texture comme texture yi nii dina c'est intéressant mën naa utiliser ay texture yu ndaw comme genre bi donc ça va quoi ma appliquer ko léegi dama bëgg utiliser d'origine bonne pour gën a mën a mettre en valeur image bi léegi pour ce faire dama koy def objet dynamique ma double clic bi comme ça mu tijjil ma ko léegi fii xaama def aplatir l'image léegi ma utiliser script yi ma yoroon fii d'origine bonne ma def ko d'origine bonne quoi parce que dina ma permettre yenn ombre yi mu gën ma ko saturer yenn haute lumière yi aussi ma gën ko mettre en valeur ok léegi gën a mettre en valeur image bi yaakaar naa ni dina baax te xaama dindiwaat aplatir bi image bi ma enregistrer donc c'est ça quoi donc lii lañ am léegi suñu ma neexoon aussi par la même occasion comme par exemple bu fekkee cover yi en général format carré lay nekk mën nga exporter image bi comme tey su ma ko exporter en JPEG wala PNG rek waaye ma def ko PNG léegi su ma neexee ma dem ci projet bi bii la su ma cliquer ci recadrage rek fii nii lay am format carré en général image yi format carré lay nekk quoi bu la neexee nag fii mën nga liggéeyaat comme format carré bi nii par exemple tey mën naa appliquer noir après utiliser plume bi utiliser pinceau bi du moins ma créer masque de fusion après def ko nii wàññi ko tuuti pour am latitude léegi comme fii par exemple bu la neexee nga bind tey titre bi ak lii bi quoi turu artiste bi par exemple tey mën nga tuddee comme tey mën naa ko tuddee writer après ci kaw wala ma teg ko nii après utiliser waat même police tuddee que par exemple je créer comme lii di cover bi loolu lay joxe quoi genre nit kuy ñaan mën naa ne par exemple je créer xool benn police boo xam ne dina adéquat pour loolu par exemple ma utiliser bii rek au hasard quoi ñoo tekk ni léegi boole les deux ak premier image bi pour tey bu la neexee sax nga dagg ci image bi comme bii par exemple mën naa kaa jël ak ci kaw créer bi
def nii appliquer ko ci mu nekk ni sa créer bu ma neexee ma appliquer ko comme utiliser ko comme nii comme su ma ci appliquer en objet dynamique mu double clic ci calque bi ma ñëw xool ci style yi aussi mën nga créer sa propre style wala nga télécharger yenn style yi man yenn yi dama ko télécharger yenn yi ma créer ko donc yi depuis may liggéey ci Photoshop ba léegi laa koy utiliser quoi donc tey mën nga ñëw xool yenn style yoo xam ne dina la intéresser wala nga créer rek par exemple mën naa ñëw xool style boo xam ne dina la intéresser tey tur bi mën naa ko changer couleur bi mu gën a mu bañ a weex trop mën naa def mu gën ko wàññi parce que 40 yaakaar naa dina baax ok waaw kon tey lii lañ leen indiloon ñu ngi leen di bëggee lu bari di leen sant di leen gërëm donc di leen wax aussi n'hésitez pas ngeen gën a abonné gën a partager gën a commenter aussi vu que commentaire yi clic yi ngeen di def mooy tax chaîne bi di gën a am doole donc ñu ngi leen ciy sant bu baax di leen ci gërëm Mame Mor Seye la woon na xel mi